Banlieue production di seen boo xam ne dafay yëngu lépp loo xam ne da di information moo si man moo si gaaw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue production publicité pour am visibilité Banlieue production moo ma si doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue production seen qualité mooy suñu mbég. asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi wéy di ñu topp saa su ne fii ci Banlieue production ni ñu koy defee saa su ne rek di génn di dugg ci ruq yeeg ruq-ruqaan yi di xool la fa xew ñu leen koy andil ngeen koy seetaan di ci jariñu tey nag yaakaar naa li ñu leen andil moo ëpp sax njariñ tey parce que ñu ngi daje koo xamante ne bii Ndiaye Moubarak lañ koy wax doon tradipraticien boo xamante ne bii ku jokkoo ak moom ba pare doo ko réccu parce que yaakaar naa bu dee métit la wala jàngoro wala lépp lu la sonal ci doomu aadama buy dund rek boo ñëwee ci moom doo ko réccu tey fi mu nekk jafewul a xam ndax mi ngi fii ci HLM Grand Médine rek boo ñëwee ba ci HLM Grand Médine rek ci koñu Mbaye Ndiaye après pont bi ci ginnaaw rek boo ñëwee foofu foo ne Ndiaye Moubarak rek wala nga woote ci numéro yi ngeen gis muy daw ci barre d'écran bi di nga ko gis bu soobee yàlla moom lañ dalal tey fas yéene waxtaan ak moom mu wax leen tojal leen faram fàcceel leen lépp loo xamante ne bii moom mi ngi ciy yëngu ci wàllum faj rek ak dimbale doomu aadama yi Ndiaye ginnaaw buñ la nuyoo ñu ngi lay jaar bu baax a baax di la wax nga nuyu ñi lay seetaan. wa alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa alhamdulilah mbokk yi ñu ngi am kontaante ak mbégte jàkkaarloo ak yéen man la sa mbokk Ndiaye Moubarak nekk fii di góorgóorlu ak jaamu yàlla yi ci ay gàncax yi ñu yàlla xamal dañuy faj ci lu ñu xam saa su ne dama koy bamtu nangu nañu ñu boole ñu ko ay professeur wala ak ay docteur indi ñu ay malade ñu def suñu preuve delloo leen ko ñoom ñu jugé buntu boobu dañ ko ubbi lu yàgg donc li ñu jot a xam nañ ko lu ñu xamul duñ ko laal waaw. Ndiaye loolu moom yaakaar naa ne ñiy faj ñu bëree bëri tradipraticiens yi ñemewuñ ko ñeme na maa jël ay docteur ñu boole ma ak malade ma faj ko delloolee waat ñu xoolaat malade bi ndax wér na wala wérul loolu moom ñu bëri ñemewuñ loolu dund naa ko fi ay yenn am na médecin yoo xam ne fii samay xarit lañu waaw am na yoo xam ne scientifiquement du wér mais ci islam loolu amul ndax yoon si dafa wax bépp jàngoor bi yàlla wàccee na li koy faj moo xam da nga koy xam wala nga ñàkk ko xam mais am na fii yoo xam ne jàngoor yoo xam ne scientifiquement dañ ne du wér te loolu ñun faj nañ ko fii dañuy nekk dama def analyse nga dem nga ñëw ñu teetal ci diire bu ñu la wax yi 3 mois yi 2 mois ñëwee la dellool hôpital mooy jugé na hôpital garab gisatuñ ko feebar gisatuñ ko. macha allah Ndiaye kon léegi man fi may démarrer sax balaa ñuy dugg ci waxtaan di xuus dama bëggoon ñu jël garab yi benn par benn boo ci jël ma laaj la bii mooy lan ak bii lan lay faj. waaw ci bi may tàmbalee dañuy njëkk a tàmbal ci yoo xam ne scientifiquement nee na duñu wér bu ci njëkk mooy asma. mooy garab bi moom lañ tuddee wér. xam nga asma lañ ne du wér mais dama ne wér bi bu mu xewee ci la pompe xewi dama ne bu nit ki crise mu daanu crise asma nga xam ne boo ko gaaw a jox pompe ay fat lii daal di ne dajjil nga jox benn kuddu café 5 secondes la du ko weesu mu la dënn bi daal di ubbeeku commencé noow yi mel ni koo xam ne amul problème waaye noonu lay continuer traitement bi jël bouteille bi maximum da jël 9 bouteilles waxuma da koy calmer de mais dafay dañ da koy wéral waaye garab bi tamit noonu la baaxee kiis la pour xale yi waaye baax na pour sportif yi parce que day defa seen poumon bi da koy may doole day may xëtër bi doole waaye noonu la baaxee tamit ci sinusite mooy ñi nga xam ne bu moom la olof ñu la di borom bopp. sama classe gi xaddamti ko rek. mu ngoog def ne xoo di def bu xëy dañuy laal seen bax di ko tourné ci baax na ci. wala bu seen nopp tooyee. mu ngoog kii def ci baax na ci sinusite baax na ci bronchite waaye noonu la bàyyi ci cigarette dafay génne nicotine bi alhamdulilah am naa fi ay seede ñi nga xam ne jox naa ne 5 bouteilles dama leen ndimbal dafay ko loxol borom bu amee bu nit ki amee décision tuuti rek 5 bouteilles day bay cigarette parce que day génne nicotine bi waaye baax na pour nit yoo xam ne dafa sonn ci xel day nelaw normal donc garab bi moom waxuma Sénégal moom au niveau international dañ koy jaay waaw garab bi ñëpp xam nañ ko moom moo tudd wér waaw base bi xabat sawda la ak huile d'olive ak yeneen garab ba muy comme jamono dafa jaxasoo dañuy joxe lim rek te xabat sawda kese yonent yi def ci wax lu wér
ne dafay faj mboolem feebar ba mu des feebar dee. kon donc garab bi mi ngi nii bunt bu ñu ubbi la garab bu baax a baax la te aussi am na ci ay ferñeent yi fa nekk baax na pour kuy jëm mag day may mag énergie parce que ay compléments alimentaires yu ci nekk la. même ku xiibon baax na ci moom trop sax waaw ba moom lañ tuddee wér au niveau international dañ koy jaay. bi ñu ci jógee xanaa bi ñuy wax nit ñi mooy feebar boo xam ne phénomène la. kenn xamul lu ko waral. mooy wàllu néew kattan. waaw garab bi moom laa tuddee takarnase ñu ngi koy defar ak 22 plantes ñaar fukki gàncax ak ñaar 15 plantes yi sedd la yi ci des plantes yi tàng la ci ëpp Casamance lañ ko jëlee ci ay gàncax indi ko dóor ci machine bi soufflé ko wal ko ba mu mokk waaye garab bi góor goo xam ne dafa néew kattan dafa baax ci moom. góor goo xam ne dafa am feebar éjaculation précoce parce que loolu jàngoro la mooy fu muy yegg ak fu muy pare benn la. loolu moo sonal xale yu góor yi. waaw moom kii daf ci gaaw. kii moo daf ci gaaw trop. dafay raxas deret bi dafay raxas infection bi waaye scientifiquement 20 minutes moom di nga ko def. loolu moom dañ koy assurer nit ñi. te man damaa ubbi buntu garab bi soo ko jëlee boo reeree nga jël benn kuddu café boo gisul résultat ci guddi gi nag ma woo nga ne ma léegi moo gisuma ko. waaye garab bi noonu la baaxee ci ñi am jabet. waaw parce que ki am jabet dafay yomb ci moom lool pour mu am néew kattan. waaye moom dafay ñëw wàcce suukar si dindi cholestérol bi dalee lekkaloo loo lekk day rees mais noonu la baaxee ci ballonnement waaye garab bi li ci gën a doy waar dafay faj azoosperme man góor goo xam ne walax njaanam permettre ko pour mu am doom même bu fekk koo xam ne dañ ko opéré varicocèle ba ñu ne ko doo am doom ñun assuré lañ ko ci produit bi 90 jours lañ koy faj mu deñ mooy 3 mois loolu dañ ci am ay cas yu dul jeex. jamono ji Sénégal bari na jigéen ñoo xam ne dañuy dem hôpital bañ ne leen dootu leen am doom. kooku moom ci kattan yàlla nee na moo tax am na jàngoro xam ne hôpital moo ñu àttee lii nit day defee spermogramme ba pare. hôpital ne ko li ñu gis yow mënoo am doom mu indi résultat yi ñu commencé traitement ak moom mu bind date bi 92 daal mais 3 mois mooy maximum da ko weesu. moom moo nekk ni ci biir mooy garab bi nga gis nii donc suñ koy indi bitim réew sax lii dañ koy dindi lii rek la ñuy yónni moom moo tudd takarnas mais surtout ñu am diabète la gën a aay parce que day régler suukar bi. boo la neexee boo ko ba nga koy jël da ngay test sa suukar nga xool ko boo ko jëlee 3 jours nga xoolal sa suukar yow mi da ngay am kattan da ngay am énergie da ngay lekk muy res day raxas suukar da ngay gis ni ngay tuuree ndox nu muy mel mais da lay may kattan bu wér donc bii moom aussi gars yi xam nañ ko waaw xam nañ ko xanaa bi ci jóg bi ñu présenté mooy hémorroïde bi waaw mooy bii. lu sonal nit ñi. waaw hémorroïde interne la. mooy bu fekkente ni amul génnoo picc bi. bii rek nga jël. mooy bi nekk ci biir. waaw bi nekk ci biir. mooy interne bi quoi. waaw te bii doo weesu ñeenti bouteilles. ñeenti bouteilles nga jël lem lañ ko defaree. ak ay gàncax. waaw da ngay xëy ku du suba ku du midi ku du ngoon. boo jëlee benn nga boo ko tàmbalee jël rek dootoo seere. bii dootul jooy. dootoo am air dootoo am ballonnement. lii daf ci gaaw pour dindi ko. waaye nag bu fekkee da nga am picc su boobaa nag bii nga ciy boole. bii ngay diw ci picc bi. guddi gu nekk sooy tëdd da nga koy jël ray ko ci picc bi. balaa ñu ay fan rek moom day daal di seey. day seey complètement ba mu deñ. donc hémorroïde moom aussi noonu la ñuy assuré nit ñi. voilà léegi bii nag li ci ëpp mu may bokk ak takarnase bi. parce que kii faj moom fu ne ngay lamb. ñi nga xam ne dañoo xeb seen li leen yàlla jox. am na ñoo xam ne jàngoro la. te jàngoro hémorroïde bi moo ko indi wala ndox siti day gis koo xam ne ñu ngi jégalu dañu jàngale moo tax. day am scientifiquement. awar bu normal bu am érection day am 17 ba 18 centimètres. mais ndox siti bu la jekkoo. wala hémorroïde jekku la. dafay dellu. kooku ñëpp xam nañ loolu. mais lii loolu moo ko tax a jóg. soo defee nii da koy utiliser da koy di commencé
kii bi awra di ko maase fii ak ay fan day sentir li mu ñàkkoon ñëw na. macha allah waaw puis aussi moom la ñu wax développement. kon daal bi jigéen ñi nga xam ne ñoom sax dañuy seetlu na seen borom kër awraam day wàññeeku wala day dellu. dafa gaaw ci ñoom li ci ëpp sax ñoom ñoo ko fi ñënd xam nga góor dañu am complexe mais côté bi jigéen ñi ay jàmbaar lañu. ñoom ñooy ba dëmb rek am na koo xam ne moo ñëw di jënd ay bagages pour alaaji. macha allah te loolu lu mën a nekk. la parce que feebar la rek. kenn jombul kenn. waaw xanaa léegi buñ jógee ci loolu dañuy ñëw ci pommade miracle bi. pommade bi moom miracle la. waaw. ñu ngi koy defar ak karité. ak huile habbatu sauda huile d'olive am na tulukuna. am na lem am na citron. waaye am na juróom-ñaari gàncax. yoo xam ne bu ci nekk seytaane ñemew ko. arab ñemew ko. baax na pour cat. ba pare bi ñu koy toog dañ koy toog ak misk rouge. misk rouge dafa baax pour wàllu cat. nga am ku am métti boobu wala jigéen koo xam ne. chaque takkusaan wala chaque timis ba bi day metti li ci ëpp loolu day nekk ngelaw seytaane. loolu de Kolle war na ko am. waaw bii moom miracle la. boo ko diwoo ca sa lay sedd. wala nga am xale boo xam ne day tiit guddi. boo koy diw muy bay. wala fépp fuy metti yaram boo koy diw muy sedd. wala nga am heure boo xam ne da nga ko faj ci garab tubaab ba sonn dañul. bii boo koy diw muy dem. wala boo yëgee coono seer da ngay diw yaram bi yëpp nga tëdd. boo yeewoo nga sangoo ndox mu tànga day mel ni sa yaram feebar jaaru ci. et puis am na ay alxuraan yu ñu ci def pour wàllu cat wàllu bët wàllu lammiñ moo tax boo wax ci notice bi da nga ci def bët mooy cat lii pour ay douleur la waaw. même am na fii salle de musculation yoo xam ne dañ leen koy jaay ñi nga xam ne dañuy def ay massage domicile ni bi ñu tàmbale suñu produit bi ñoom ci lañu arrêté huile yi ñuy massé ñoom moom mooy pommade miracle bi. léegi bii moom moo ànd ak xob bi moom jigéen ñi moo ko tax a jóg mooy jigéen ñoo xam ne dañu am règle douloureuse am infection seen tromperie am bouché dama ne bii boo jëlee 3 litres ndox nga baxal li moo dam plat bi ma nga fa mais damay leeral ni rek nga jël 3 litres ndox nga baxal li boo yowoo suba teel fekk lekkoo dara nga jël kopp ndekki nga naan ko li ko dalee 8 heures ba 13 heures di nga sant sa biir muy wàññaar dalay yebal na nga xool yi nga génnee da nga naan lii jógewul sama biir mooy jigéen ñoo xam bu ñu sëy ak seen jëkkër li dugg day génnaat wala ñuy sëy duñu yëg bànneex wala ñuy sëy muy metti bu jëlee lii ba mu raxas biir ba mu set bii la ciy boole kay raba bi mu yëg kuddu café matin et soir lii de mën na leen mujj suppositoire yooyu ñu jël noonu lii mën na ko remplacer bu dee buy sëy ak borom këram man yu bu dugga day génnaat da koy débouché bu dee trompe ñoo poussé ba pare kisti sew sewaan yi ak infection yeeg seen perte seen règle ñu gis dafa am yuy des kii lépp lay déparasité moo tax ñu tuddee ko déparasitant kemtaan la garab bi kemtaan la parce que ñi nga xam ne dañuy faj affaire doom lii laa leen di jëkki jox ci dem ci am ay cas mooy maanaam nit ki day ñëw mu indi école dama am ay kyste wala ay myome ma ne ko da ngay naan li boo ko naanee 6 jours après nga ñëw léegi bu ñëwee 6 jours dama koy laaj sa cycle règle bi maanaam jot na mu la ne boo nee waa jot na mu tegu ñaari fan ma ne kon toogalagum bala ma jox garab fibro kyste bi xaaral mën naa ci ko mat 9 ci lay jaar rek yàlla wërsëgal leen waaye bii moom lay woy sutura waaw moom jigéen la sutural waaw ba léegi rek ñu ngi jigalu mais dañuy jàngale jigéen yi nga xam ne seen kanam dafa ubbeeku lii bu ñu koy utiliser këriñ nga koy baxalee ci 3 litres nga sotti ko ci benn récipient nga toog ci ay 5 à 10 minutes ba pare nga raxasu ci ay quelques jours rek ay sa kanam bi dafay mel comme kanam xale dafay delloo comme mu jànq loolu dañ ci am ay preuve waaw moo tax moom dañ ko tuddee sutural waaw day sutural jigéen dëgg bii te léegi yàlla daf toogal bu ubbeeku rek moom noonu sama du yëg bànneex sëy mais métit lay yëg mais kii da koy delloo ba lépp delluwaat nu meloon
waaw bi moom aussi gars yi xam nañ ko baax a baax. biñ ci boolee mooy diw bopp bi. mooy diw bopp bi. waaw ñi nga xam ne dañu am karas. seen kaw di dagg. wala amuñu karaw. kii def ci baax trop bi moom jigéen xam nañ ko. waaw dafa baax ci ñoom. macha allah waaw day may karaw bu baax a baax. macha allah donc lii ñëwee produit yoo xam ne am na yiy ñëw. yiy ñëw ci yoon ni ñu koy defar ni ñu koy gëstu. daanaka mi ngi fi ne dañ leen weer am na ñu leen di toppatoo. yooyu bu ñu ñëwee comme lu mel ne drépano ak drépano ak hépatique. waaw bu fekkee laalu foie bi. nga dañ koy traité. waaw début hépatique moom da nga koy traité ba mu dañ. macha allah waaw mais ñaan ñu ko kenn yàlla. mais bu dem ba songu foie bi rek. ñun duñ ko la kon yaakaar naa yéen ñi ñu seetaan loolu leer na ku ci bëgg a jot Ndiaye tamit numéro yi di daw ci barre d'écran bi boo ci wootee lépp loo xamul woon rek Ndiaye dina la ko gën a xamal dina la ko gën a leeral waaye Ndiaye lu mel ne ndoxum siti tamit moom dafa sonal nit ñu bëree bëri ci jamono ji. waaw siti dañ koy faj. xëy naa dama ko fàtte ci moom la war a njëkk a tàmbalee. ndax mboolem jàngoor yi ngay dégg yëpp. siti mooy seen ndey mooy seen baay. te siti ñëpp a ko am. dafa comme tension rek. warul yéeg warul wàcc. dafa réglé. siti tamit yaram mënu ko ñàkk. parce que dañu wax siti ku ko amul mooy koo xam ne yaram moom du xeseen. kooku mu amul siti kooku loolu ku amul rek mooy ko ngaana. koo gis mu ngaana. fenn ci yaram du xeseen du xeseen. donc loolu mooy won ni siti ñëpp a ko am. mais dafay laaj ni chaque 3 mois sax. ni d'accord jël. waaw parce que moom mooy indi jàngoor yu ngay gis ni yëpp. moom mooy acier bi. maanaam moom mooy toog. lu ne salaamaaleykum mën na ko toogal. waaw donc siti moom feebar bu xaw a doy waar. gis nañ góor ñoo xam ne wala jigéen ñoo xam ne maanaam dañuy wéet ci ruq dugg di foowe seen bopp. ba yëg bànneex. mooy masturbation. kooku nag moo gën a bonati. parce que loxo. dafa am tooke. tey bu ñu joxoon ñam. kenn dugal ci loxoom. bu fanaanoos jarul ci dugal ci frigo ba nga xëy tàngal ko lekk ko. mais bu ñu ci dugal loxo benn ñaar ñett rek. bu xëy day am problème. noonu lay def même ci sexe. te loolu muy dalee ko góor noonu la ko dalee ko jigéen. daay boobu loolu moom li ñu fi am ci ay cas mënu ma ko compter. te loolu beneen phénomène la bu xew. dama li ma am ci cas yoo xam ne góor yu xam ne dama jox garab bi. ñu dem ñëw ñema gisu seen ñun gis ñu li bëgg. te soo ko laajee. dafay ne affaire bi dëgër na jóg na normal na. mais damay teel a pare. souvent dama ko ne dama leen laaj ndax lii doo koy def. 80% lañ dama daan fooy sama bopp. waaw te loolu loolu noonu day su boobaa traitement lay def. ba loolu deñ waaw. macha allah ba tey balaa ñuy tëj jigéen ñi nga xam ne des fois da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne day am 25 ans rek boo ko gisee da ngay jàpp ne kii am na 50 ans. loolu li koy def dafa bari. loolu ndoxu sit ci boppam bu dee dañuy wax scientifiquement. ndoxu sit da koy def. rab da koy def. mun na am ñu am jour bu ñu fi woo ay patients ñu ñëw. am na ndaw soo xam ne moo tax tambal ci man. rab la am rab bu bon a bon. rab boobu soxor sax. bi mu ñëw ci man. bu dee dama ko photo woon. ak bi ñuy def traitement bi 15 jours. ma won na kanam da nga naan du même kanam. maanaam dafa ñuul. ñàng. boo gis da nga naan meer la. ñu commencé faj bi muy sangu ndoxu alxuraan dañu koy jox. di suuraay seytaane bi. muy dóor porte miracle bi di baxal xob bi muy naan ndoxu zam-zam bi. mais mu leer nañ. ba dina jógam na ko laaj yow looy diwoo ma ne ko pourtant diw ma dara de. donc loolu moom rab da koy def. feebar da koy def. waaw siti mën na ko def ak leneen lu dul siti. waaw xam nga nit dafa am dañuy yaakaar ni nit rek ma bi sëriñ di liggéey nit gis nga rab bu la nobee. day def ay def moom rab bi ci boppam. waaw def la ko. maanaam ku la xool rek da ngay gis nit koo xam ne. day ne man kenn bëgguma. maanaam kenn bëgguma man ku ma gis doo bëgg. même bu ma defee nit taraanga safaan la may fay. amul tax loolu. loolu rab moo koy def. rab moo koy def macha allah. rab da koy def doo am xarit. da ngay bëgg di wéet foo toog yow kes yaay nekk. da ngay naqar de compliqué. parce que day bëgg ngay wéet mu lay xalaat loo. comprendre nga. moo la benn affaire gis nga képp koo dëgg ñu ne la dafa xaru. rab la rab moo ko def. parce que nit bëggul dee.
nit bu amoon 100 ans ñu koy weer di ko weer bëggul dee mais rab mooy dem ba gagner sa conscience bu fekkee ne amuloo bëggul ci diine moo lay xalaat loo la sa dund bi xool sa adduna bi xool ni nga mel yow da nga war dee sa noppal yow sa dund bi dee moo ko def dee boo gën léegi da lay travail ba gañ bu la gañee rek daf lay def loo waaw mais bu da ngay góorgóorlu ci jaamu yaay boo ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim day dem waaw macha allah yéen ñi ñuy seetaan ñuy fàttali ne garab yi nga xam ne Ndiaye présenté na ko fii am na yeneen yoo xam ne mooy image yi ngeen di seetaan boutique bi daanaka lépp loo bëgg rek ci wàllu luy faj doomu aadama wala dara am na fi waaye tamit balaa ñuy tëj Ndiaye dañuy ñëw ci loo xamante ne bii ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew te ñuy seetaan te nga xam ne yow mi ñuy seetaan feebar yi fii Ndiaye wax sentir nga ne dal na la boo contacté numéro yi tamit Ndiaye dina la mën a yónnee garab bi ba fi nga nekk nga jot ci incha allah waaye man point bi may tëjee moo ëpp solo mooy ñi nga xam ne sentiruñ benn feebar ci seen yaram waaye ñoom muslaay rek lañ bëgg. waaw am na fi xam nga yéen sasam dafa wax lu rëy dafa ne bu fekkente ni am na luy fànq maanaam lu yàlla dogal bu dee am na lu koy jiitu nee na cat lee doon nee na sama xeet lu leen di rëy lu bari cat la. waaw olof yi nee na dina topp nit ba ci bàmmeel. loolu xadis la sax. yonte nee na cat. dana jàpp gëlëm. ba duggul ci kaw liir. te gëlëm yàlla su ne ci alxuraan. maanaam afala yanzuruna ila al-ibli kayfa xuliqa maanaam. gis su leen ni ma bind gëlëm. gëlëm dafa am ay kéemtaan ya def ci moom. gis nga gëlëm. xam nga désert boo ciy dox boo amoon 10 kilos sax da ngay sa tànk day dugg ci biir. day dugg ci biir waaw. mais gëlëm mën na yéen 1 tonne. muy dox ci kaw désert. ci kaw désert. tànk bi du dugg. waaw. gëlëm mën naa léegi 300 litres. mën a toog weer. du naan. gëlëm lépp lu mu day faj. neeferam. ginne ñemoo ko. mbaq ji. ginne ñemoo ko. te mu gëlëm du fàtte loo ko def bu la gisee day xam ne du fàtte. te gëlëm dafa dëgër. sawam day faj cancer. meewam day faj cancer. waaye ak li ko yàlla may yëpp yàlla mën yoon sa nee na cat mën na ko jàpp ba rey ko. foofu laay ñëwee ndax daanaka li ma dugguma ci woon ci biir waaye damay dégg ñu bëri naan du wér nga wax sànq ne saw gileem ak meewam da koy faj xanaa loolu ñu bëri xamuñ ko. ñàkk xam ne da koy faj loolu kay maa ko gis Murtani ñoom dafa am ñoo xam ne seen liggéey mooy dañuy garder gëlëm buy sawar yi ñu dekk si yow bi xanaa ma gëlëm sawam moo gën a seer yàppam waaw saw moo gën a seer meew parce que meew gëlëm 1000 francs la jar 1500 la jar. yàpp gëlëm ay 4000 la jar 3000. saw gëlëm litre 10 000 la jar. ay dégg. bu yàggee nag lu naqaree lan la doon. moo tax naari ñun dañ koy topp. buy saw ñu teg dekki rek ñu naan. wala buy teg ñu tekki rek bu ñu amee demi litre ñu boole ko ak litre meew bi. ñu naan. waaw loolu day faj. macha allah fibrome moom it sonal na doomu aadama yi trop. waaye fibrome moom balaa ma koy nit ki dafay def écho. ma résultat ma xool ko bu fekkee ne toll na fi ñu koy opéré. dama koy na ko opéré. man loolu la man sama xam-xam laay waxee. dama koy opéré mais soo ko opéré. ñëwal ñu faj ko ba mu seey ba dootul ñëwaat. parce que du jàngor goo xam ne dafa dëgër bopp de. maanaam en fait ni ñu koy opéré. dañ koy xëmloo. dañ koy lelli. nga xam ne fii ak 6 mois maximum 1 an nga am doom. soo amul doom day ñëwaat. léegi bu ñu ko lellee. boo ñëwee ci kàttanu Yàlla. ñun dañ koy faj ba mu seey ba mu dañ complètement waaw loolu moom def nañ ci ay yoon ak nit ñi. balaa ñuy tëj nag xañ na du ñàkk loo xamante ne bi yow bëgg nga ko baaxee ñi lay seetaan te bokk ci émission bi te loo xam ne laajuñu la ko ñun. waaw léegi faj bi dañuy ubbi buntu pour ñëpp. waaw toujours lu ñu laaj ñun lu ñu xam la ñuy def waaye ñaareel bi wax naa nit ñi dañ may woo man du ma listixaara du ma gisaane du ma seet damay faj ci alquran ak sunna wax naa sànq faj bi ñaari pàcc la fajum asamaan ak fajum suuf fajum suuf mooy gàncax yi ñu yàlla booleel fajum asamaan mooy wàllu mocc ki daanu rab ki am cat ki am def loolu dañ koy faj mu deñ liñ ci yokk mooy garab yi nag tasaar na ci yenn régions yi bu fekkente ni ku nekk Ziguinchor
yaa ngi gis numéro yi nga war a woote moo nekk ci suuf noonu. numéro Ziguinchor waaw mooy bii di daw. waaw bu fekkee ne ku nekk Tambacounda. am na ku fa nekk. mooy numéro bi daw noonu. bi daw waaw bu defee bu fekkente am na ku nekk Thiès. mooy numéro bi nga gis bi daw noonu. ki nekk Saint-Louis. numéro bi daw noonu moom la. bu dee ñi dëkk Paris. waaw am na mooy numéro boo ngeen gis noonu. aussi am na Atlanta. suñu gars yi fa nekk. waaw côté yooyu ñu soit pour l'instant. yii la ñu amagum ci régions yi ak ci biti. waaw malgré am na ñoo xam dañuy gis ci internet bi woo ñu. fu mel ne États-Unis moom mën nañ ñoo xaar ci fan yi ci état yëpp. voilà ñu mën nañu xaar am nañ fi GP bu fay dem. moo ñu yóbbul. macha allah léegi bu des yeneen réew yi ci biti. donc da nga ñu woo jox GP mu indil la ko. waaw mais yi nga xam ne am nañ fa base garab baa ngi foofu. mooy numéro yi ngeen gis noonu. waaw. macha allah kon niñ koy waxee rek képp koo xamante ne bi tamit yaa ngi fii ci Ndakaaru ak li ko wër wala nga nekk ci Sénégal boo bëggee gis Ndiaye rek boo ñëwee ba HLM Grand Médine rek ko ñu Mbaye Ndiaye ci parking bi rek daanaka boo taxawee boo wootee ci numéro yi rek dinañ la jël ci incha allah fajal la sa aajo Ndiaye ñu bàyyi la nga tàggu ñi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan. waa jërëjëf ñi ngi ziar di kon am mbégte di wax nag jàngoro jaamu yàlla la gàncax yi jaamu yàlla la waaye kii faj mooy yàlla waaye nag day fekk nit ki mu gëstu ba xam lii lu mu xam la boo ko defee mu jox ko nit ñi ndax yoon sax dafa benn wax bu rëy ne ne képp kuy faj te leer na yow nit moo gën a xam boppam yow leer na sa diggante ak yàlla li nga def ni xamuloo ko mu ne kooku tooñkat la parce que li tax yàlla dafa ne wala kat karam na bani aadama man damaa teral doomu aadama kon li yàlla teral jokkalu wóor waaw parce que faj bi nga faj nii mën nga ci am yàlla mën nga ci am safaan waaw parce que des fois man damay gis nit nekk situation ci kat na jokk suñu garab bi di ko commencé fekk dem na ba coronavirus ba dafa débordé ñu koy mocc ak ay alxuraan di ko bës di ko mocc ba yàlla jubal ko mu taxaw yaa ngi dégg fekk kooku ay at mi ngi toog di julli day toog di jàkka ja muy julli mais après nga gis mu commencé rukku di julli taxaw mais yow da nga yow loolu xaalis moo gën lu passé na xaalis maanaam yow jaamu yàlla muy jaamu yàlla yow da nga ci am kontaante waaw kon yaram doomu aadama du caaxaan donc nit li mu ci joxe moom na wéet ak borom mu xam ne lii moom li ma xam la li ma jàng la non seulement day faj nit ki gañe ci wéccet mais da ci am kontaante yàlla waaw parce que dafa toppatoo li yàlla fonk waaw loolu la ñuy dënk ñëpp moo tax ñun li ñu mën nañ ko li ñu mën mënuñu ko duñu faj bët duñu faj bëñ duñu faj nopp waaw li ñuy mën daal mooy yu ñu lim nii waaw te ku ñam suñu garab bi di nga gis waaw loolu laay dénk ñëpp di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa macha allah kon yéen ñu doon seetaan di ñu topp fii ci Banlieue Production li ñu koy waxee rek tey Ndiaye Moubarak lañ dalaloon tey gis ngeen li nga xamante ne bii lim na ko fii te yaakaar naa loolu rek moo sonal sénégalais yi dañuy tàggoo yéen ñuy seetaan di gërëm nag suñu doomu ndey di moom Xadi Ñaax moom mi nga xam ne nit ku baax la di sant ñëpp ñu doon seetaan di wax ne ba beneen yoon incha allah. Banlieue Production di seen boo xam ne dafay yëngu lépp loo xam ne da di information moo si man moo si gaaw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma si doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég